ñàkk ñu di kàcc président bu russe di Poutine Vladimir Poutine la tudd xam nga moom histoire am dafa doy waar xam nga am na dëkk bu ñuy wax naan Kherson fële ca nga xamee ne moo di ca Ukraine seen xeex bi fi mu toll nii pour wax la rek ndafuk président russe bi nga xam ne faalewul américain yi faalewul kenn 70 fois la bombardé ci diggante démb ak tey juróom-ñaar fukki bombardement ci benn 24 heures benn bis ci benn 24 heures la ko def tey daanaka démb ci ngoon la ko tàmbali ak fi mu toll nii armée bu russe moom tiré na téeméeri obi ak fukk ak juróom-ñett réer la ci dëkk boobu nga xam ne moom moo di Kherson ba noppi nag itam jëmale ko ci waa Ukraine rek moom 69 yoo xam ne yi ci dëkk boobu la ko dóor li ci des mu tasaare ko ci dëkk ba gouverneur bi nekk ci diwaan boobu sax nga xam ne moom moo di Kherson ak li ko wër am na ay kàddu yu wax ci benn message boo xam ne wax na ko ci benn télégramme tey ci suba sànq rek ne daal frappe yi daanaka def nañ nit ñu bëree bëri ñu ñàkk seen bakkan am na ci tam ay lim bu takku bu ci am ay gaañu yu méttee métti loolu la Vladimir Poutine daal di defaat ndax nag moom xeex bi américains yi wax nañ ba te faalewu leen sax faf waaw moom doole boppam la yor daanaka ab def la boo xam ne bi moom daal gaynde gu tëx la rek waaw moom Poutine moomu le ndax 24 heures nga def ci frappe yu toll noonu 618 ubbi nga sànni ko ci dëkk yéeme. Seexul Asraar seen jafe-jafe ci seen wàllum dund jeex na yow mi bëgg ay leeral ci say mbir jokkool ak Seexul Asraar mu seetal la seet gi nag fépp foo nekk mën nañ la koo defal par téléphone sax da koy def Seexul Asraar mu ni am na fi ay gàllaaju tul yoo xam ni ku ko takk weñ du la dugg su la neexee tamit ñu essayé la ko am nañu ay jaaro xaqiiqa yoo xam ni baax na lool ci nit waaw macha allah ku bëgg tamit ay bayre bëgg nit ñi sopp la lool fonk la jokkool ak Seexul Asraar am nañu ay bayre commerçant kuy yëngu ci wàllum njaay ak jënd am nañu bayre place ak bayre artiste am nañu ay kaaraange yoo xam ni ndomba lay doon boo ko takkee di nga am dëggi-dëggi kaaraange ku la liggéey du la jàpp ak Seexul Asraar daal seen jafe-jafe ci seen wàllum dund jeex na